أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du sant suñu sëriñ Cheikh naa Cheikh Ahmadou Bamba te di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Basir suñu borom yàggal ko fi suñu kanam ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom may ko mu àggale ko ak mbooleem suñu kilifa yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di jéggalu bu baax a baax nag kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati te di xam ne kàddu yi sant yi fi jàll yëpp te jëmale woon ko ci ñun day doonut loo xam ne war na ci ñun wala dara ndax it mbir mi ñu def lu mu rafet rafet suñ bopp lañ ko defal ndax su fekkee ne mbir da nga caa bokk ba ñëpp ràññale ca te ku la ci gis lum la mag-mag bu la gisee jox la cër ba mu la war a jox kon boo defee ci biir mbokk googu la nga ca def lépp sa bopp nga ko defal mbir mi nag mbir la moo xamante ne yàllaa ñu ko boole te mënee su koo séddoo bu ñu yàlla boolee loo xam ne mënuñ koo séddoo nag dañ koy jéem a rafetal kenn ku ne rafetal jëm ci sa morom ndax menn mag mu baax day wax ne loo jekku jamono te jekkuwoo jëm ci say mbokk sa jekkoog jamono goygee du tekk ci yow dara waaye loo rafetal jëm ci jàmbor te rafetaloo jëm ci say mbokk sag rafetal du tekki dara kon tamit mbokk muy rafetal ku ne war ngaa rafetal jëm ci say mbokk ndax tamit bisi adduna yi bëri na lool daje yi bëri na lool waaye daje ba yàlla tax ak mbokk néew na lool kon nag bu ñu yàlla dimbalee ñun ñu may ñu bis boo xam ne daje ba mbokk doon ko waral kon ti war nañ cee santaat yàlla sunu borom bu baax a baax te gën a góorgóorluwaat ci luñ bokk bu baax ndax olof day lépp ci waxam ne nit mënoo bokk ak moom ndey ak baay ba pare tam ko ñu ragal ko ñeme la loolu ku ne xam ne ne mënta nekk ñun na yàlla boole ñoo war a rafetal suñu bopp ñoo war a def lii tax ku ñu gis nawloo ñu nangoo bëgg bokk ci ñun ndax kuy mag te yàgg a gis jaxasooy adduna wala nga yàgg a fekk dara yàgg ngaa gis famille boo xam ne kenn bëggul sa doom jug daw jëm ci ñoom wala saa soo ko gisee sa fit du dal da ngay bëgg mu daal cay génn kon tamit li ñu ñaan mooy yàlla sunu borom mi nga xam ne moom lépp te dara tawu ko mu dimbali ñu defal ñu ak jagle ak xéewal ba saa suñu jugee rek fépp fu ñu dégg ci mbokk ci rafetal sunu borom dégguñu fa ba dara bañ ñoo féq bañ ñoo fëkkatal ci pexam saytaane ndax saytaane moomu yi nga xam ne mooy jaxase xeli doomu aadama yi te di leen def looloo xam ne léeg-léeg ñu def defin woo xam ne du seen jikko wala du seenu bëgg waaye doole ji ko yàlla sunu borom dooleel tax na ba saa su jugee rek pexe mu bëgg a defal nit ki ci xeetu mooy yàlla def loo ko ndax moom dafa wax ne doomu aadama yi ñetti xaaj lañ daan ne benn bi ñoo ma jaaxal lool waaye bi ci des jaaxaluñ ma bi ci des duñ ma noppal te duma leen noppal nee na bi ko jaaxal mooy ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba sës nee na ñooñu xam na ne mënul ci ñoom dara nee na bi nga xam ne duñ ko noppal te du leen noppal mooy bi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ñetti fan yii ñu mooy ko nee na saa su leen dabee ci yoon da leen di dóorum pàq tell ñu daal di daanu ci suuf mooy yàlla bu ko defee mu jekku leen am lañ bëggoon ci ñoom nee na ñi nga xam ne ñoom moo leen moom nag te ñu koy jaamu mooy ñi nga xam ne saa suñu jugee rek dañuy def la nga xam ne moom la santaane lool bi mu demee ba toll ci war a génn àdduna njaboot gu ne mu dajale la nee na demal ci bitti nga for ab bant nga indil ma ko nee na njaboot yëpp kenn ku ci ne ci ñoom def noonu dem for ab bant indil ko jox ko ki nga xam ne mooy seen waajur téye ko ne leen boole leen bant yëpp ngeen jox ma ko biñ ko joxee mu jox ko ci mag te mooy ab taawam ne ko dammal mu def ca dooleem jëmu man lépp waaye taxul say wam boole mën a damm benn yoon mu toppee ko noonu ba ci nga xam ne moo ci gën a féete ndaw bi mu paree mu ne leen tàqalewaat leen bant yi ngeen jox ma ko biñ ko joxee mu daal di joxaat kenn ko ne bant ba nga ko joxoon daan ne la dammal ba xam mu daal ne leen nii rek la saa soo leen booloo dara du mën ci yéen dara waaye saa soo leen tàqali ko ku leen jéemal mënal leen kon nag ak mbokk moom la koy def rek mooy jéem a boole suñu bopp ci lu ñu yàlla suñu borom digal wa ma xalaqtul jinna wala insa illa liya'budun lu waaye gàtt-gàttul dégg na ko yàlla suñu borom moo ñu bind ñun ñëpp ba mu ñu bindee nag digaluñu lenn lu dul ñu jaamu ko te ba mu ñu wàccee ci kaw suuf loolu rek la bëggoon ci ñun ndax ku ne xam na ne kii ñuy wax seytaan la ko génne ci àjjana ya ñàkkoon a topp ndigal dong la waaye bu ko toppee woon kon ñun ñi coono adduna bii ñu dund yëpp mën nañ koo bañ a dund kon tamit lii ñuy wax rëy wala bew ak gis sa bopp baaxut ci kenn Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké daf koo mas a wax dañ ma ko nettali mel na mag daan ne ma da doon sanclu am néeg ab bis ñu génne bagage yi nga xam ne moo nekkoon ci néeg bi yëpp ba benn saako boo xam ne dafa def bagage yu diis nekk fa bi ñëwee wax ko ne ko Mbacké day génne nañ bagage waaye dafa am saako bu diis bu fa nekk bu ñu jaaxal jàppoon nañ ko waaye mënuñ koo yëkkati mu daan ne leen misaal maa ngoogu nit moom saa su rëyee rek diig kon tamit yàlla nañu yàlla sunu borom musal ci loolu ak bokk moom li koy sàmm rek mooy dox man nag sant yi ñu sant di ko awale ci man yëpp yàlla xam ne ne jëru ko
ndax damaa def lu ma war rek saa su ma ko bàyyi woon tamit kenn du ma xam te it mënees na maa bañ a nawloo dawuma jëm ci jàmbur dawuma jëm fenn waaye maa ngi santaat yàlla bu baax bi ma boolee ci mbokk yoo xam ne ku ne xemmeem naa bokk ak ñoom di sant sama mag ju baax ji nga xam ne mooy sama lépp di sama sëriñ ma jël sama lépp jox ko tey jii tamit toogaayam bi maa ngi ciy sant yàlla bu baax di ci santale mbooloo mi kon xam naa dañ koy tënk foofu rek di jéggal bu baax ci kàddu yi lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko lu ci jubit ñu xam ne dañoo mottali ko jëmmam ji rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu àq di leen bal àq yéen ñëpp tey ñaan ndaje bi yàlla bu mu doon suñu mujj bi daje te lépp lalu ci jàmm ak salaam nuy am mbégte bu baax yu teew ci jataay bi te di ko rafetlu bu baax a baax ndax koo gis ci àdduna muy dem rek am na ay bopp kenn ku nekk nag fa la yàlla boole tànnaloo ko sa bopp yàlla mooy seet kenn ku nekk fa mu la bëgg boole mu boole la kon noo ngi sant suñu borom bu baax te di ko ñaan suñu bokk gi ñu amee suñu borom defal na ci ndimbal ba dara luy yàq bu mu ci nekk yàlla na suñu borom dollee jubale ñoom ñëpp te boole suñu bopp te saytaane yàlla bu mu am ci yoon bu mu amu yoon ci suñu diggante yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal kàddu yi xam naa day doon kàddu yi ñu barkeelu rek waaye li fi mbokk yi wax lépp doy na sëkk te wax moom waxaat rek lay doon te lu baax itam mënta weesu lu baax ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax daal tey ñaan yàlla ñu fekkee waat ko at yu bëree bëri tey ñaan itam ñun ñëpp kenn ku nekk sa yitte yaa ko xam sa aajo yaa ko xam yàlla na ko suñu borom bokk fajal ñun ñëpp bokk fajal ñu aajo yi mu yàgg koo woote ñu yàgg wuy si di nuyu mbooleem ñi ñu fekk rek ñëpp ak ñi nga xam ne fekk nañ ñu dem di leen jéggalu bu baax ci yeex gee ñëw waaye dañoo jàpp ne rek bu Sëñ Abdu nekkee rek ñu ngi fi te lu mu fiy def ñun la ko bokkal defal te it coono bi mu ciy toggoo jëf yi mu ciy def yëpp ñu ngi koy yëg loolu ñu ngi ko ciy soññ bu baax di ko ci gën a dëgëral di wax ne nit moom mënut a ñàkk a jëf moo xam da ngay jëf li nga war a jëf wala nga jëf yeneen rek boo nekkee ci li nga war a nekk nag loo man ci góorgóorlu na nga ko dolli te gën caa sawar ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom defal na jàmm te suturaal na bu baax a baax mu fekkee ko waat at yu bëree bëri ñoo ngi jéggulu ñëpp di leen baal wàq di nuyu góor gu ñaaw gi nga xam ne moom lañ koy defee këram di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu yàgg jiite mu yàgg topp ci ginnaawam ba yéene yi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko yëpp mu mottali ko te ànd koog njaboot gépp ñu ngi koy ñaan yàlla na ma ko yàlla defal di nuyu mboolem ñëpp rek te di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Khadim aajo yu ñu am yëpp wéré di yaram yeeg soxla yeeg yëpp yàlla xam na ko yàlla na yàlla barkeel lépp te saafara ko dañ teewaat fi ne gën a déwén barkeb Cheikh Khadim ñoo ngi ñuy ñëpp di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن وجهت كلي إلى ذي الفضل